ma ngoog li ci yéen kaay ñu fas yéene ko door rek Walf Quotidien bi ñu xamal ne njiitu réew Macky Sall mu ngi ci tànk bàyyi Sénégal woon ginnaaw Sénégal jàpp nañ ne élection présidentielle yi la bu 2 avril jotee dina tàqalikook askanu Sénégal ci kilifteef ga mu yoroon ci réew mi bokk na ci maître Sidiki Kaba xamle ne njiitu réew Macky Sall saay bu demee bu jógee ci bopp réew mi ñaari fan ci weeru avril njiital assemblée nationale mun na ko caa wutu bokk na ci leneen lu fës ci Walf Quotidien Anta Babacar Ngom taxawu na ngir njàngale mu kawe mi mun a dooraat rawatina université yi te jum UCAD ak yeneen doon lu metti candidat bi yéen kabi di las ne maître Sidiki Kaba wax na xamal na askan wi ne saa bu njiitu réew Macky Sall jiite tur réew mi ñaari fan ci weeru avril ay pexe yeneen mun na am njiital assemblée nationale mun na ko ca wutu mu ngi ci yéen kabi di las yéen kaay geneen l'évidence mu ngi ñuy dégtal ne njiital assemblée moom Mamadou Mame Diop mun na doon ëllëg njiitu réewum Sénégal wutu njiitu réew Macky Sall ci bopp réew mi yéen kabi di l'évidence gis ne loolee cadeau la gu ànd ak tooke ay pexe la yoo xamante ne njiitu réew Macky Sall mu ngi koy nas ci jamono jile yéen kabi di Source A mu ngi ñuy dégtal lu aju ci fippu kuréel la bu bees goo xamante ne boot na waa société civile ak yeneen kuréel la tax ñu fippu mooy ñaawlu doxalinu njiitu réew Macky Sall ak bëgg ñu amal élection présidentielle ci lu gaaw yéen kabi ne njiitu réew Macky Sall jàkkaarloo naak ñoo xamante ne xel xalaatul ñu deltu ginnaaw ci seen càkkuteef résistance la ñu woote FC25 F24 ak aar suñu élection ak yeneen la ñu bëgg mooy njiitu réew Macky Sall able ci bopp réew mi te élection présidentielle ñu amal ko ca na mu gën a gaawee soxlawuñu dem fu sori nañ ko amal laata ñaari fan ci weeru avril l'info ne fippu la ñu duppee seen bopp bokk na ci ne duñu may lenn njiitu réew mi Macky Sall seen janook taskatu xibaar yi la ñu bëgg mooy njiitu réew Macky Sall bañ a salfañe réewum Sénégal bañ a dugg ci loi d'amnistie te itamit bana ngoy ci réew mi na xam ne fegal na nguuram jeex na tàkk na jox keneen mu jiite te loolee bu ñu am nañ ko amal ci lu gaaw laata élection laata ñu amal njeextalu mandaam le mandat mu ngi ñu dektal ne kañ ñooy war a sauver ñi nga xamante ne Sénégal ci jamono ji Sénégal mu ngi ci guddi gu bër setagul yéen cabinet ëllëgu réew mi ci jamono ji lëndëm na lool ba tax na yéen cabinet di laaj kan moo mun a sauver Sénégal ci waxtu wi le Sénégal googee sax Bougane Gueye Dany waxtaane na ko jàpp ne ci jamono ji ñu toll duñu may lenn njiitu réew mi Macky Sall ay kàddoom la ñu fekk ci turbine Bougane Gueye Dany àndul ci loi d'amnistie Bougane dal na ci njiitu réew mi Macky Sall dal ci woy politique yi bokk na ci ne nañu amal élection ñaari fan ci weeru avril waru ca yegg te buy am 19 candidats yi nañ ci xool kenn kañ ca mun a daanaka fal mu doon kay wutu njiitu réew mi Macky Sall ci boppu réew mi Bougane Gueye Dany sàkku na booloo gu mat sëkk ngir jàkkaarloog njiitu réew mi Macky Sall waaye nag ñaawlu na doxalinu woy politique yi ne nañu def ndànk ci loi d'amnistie mile saay bu jàllee ëllëgu réew mi mu ngi ci seen loxo Bougane Gueye Dany ne woy politique yi moomuñu Sénégal yéen a kaabi di Sud Quotidien mu ngi ñuy dégtal projet de loi d'amnistie alerte ga ci am ay borom xam-xam bind nañu seen bataaxal ngir artu askan wi ne buñ ko daanaka daganal ci mim réew ndax lu bari xew na ci réewum Sénégal lu ko dalee 2021 ba 2024 te ay fitnaak ñu def naka su dul noonu ñu bugg leen a jégal ci anam yu dëppoowul ak yoon loolee du fi amee yéen a kaabi di Le Quotidien li am yàggut foofu ca tribunalu Ndakaaru ca ba ñuy déglu Ngagne Demba Touré ñi nga xamante ne ña fa doon daanaka fippu ay greffier ak ñeneen ak ñeneen parquet baa ngi ci seen tànk yéen a kaabi di yor gi xëy duñu dégtal ay lion ñoo xamante ne taxaw nañu woon seen bëgg Sénégal te jot nañu libéré leen Maty Sarr Niang jot na tamit ñu libéré ki nga xamante mooy Amy Dia ak ñeneen ak ñeneen yéen a kaabi di Le Soleil xëy duñu dégtal bilan gaal googe suux yàggut ca waaxu Saint-Louis juraloon fitna askan wi ndax lu toll ci ñaar fukki doomi aadama ak juróom-ñaar ñoo ca faatu am na ci ñeent fukk ak juróom-ñaar yoo xamante ne jot nañ lañ ca suwe yéen a cabinet ci jamono ji la ca gën a doy waar mooy gaal gàkk na mu suuxee ak ña ca jot a ñàkk seen bakkan waaye lu ëpp ñaari téeméeri doomi aadama ñoom la ñu wër ci jamono ji ngir xool fan la ñu féete yéen a cabinet ubbi nañu enquête ba tax na enquête googee jot naa feeñal lu bare bare fa gaal ga bawo ca Joal Fadiouth ña sabab gaal ga yëpp ba fees dal bëggoon a wutali Espagne te mënuta yegg mujjee suux foofee ca waaxu Saint-Louis. Seneinfo International. Seneinfo International. abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.